yow da nga jàngum tubaab dem sax ba àgg si benn at bi yow ak ñi ngeen àndal ngeen gis ne que làkkum wolof bon nañ ko gën a mën a gëddaal si réew mi ngeen am kuréel boole si taxawal mais lan moo waral xippi boobu si làkkum wolof. waaw laaj bi am na solo te maanaam laaj bi mën nañ ko tënk ci waxtaan ma doon amal sama jenn waay ci suba di ko wax naan booy xool bu ñuy faral di wax làkk réew mi nit ñi di ko gam-gamlee ak lii di français ñenn ñi dañuy naan ca tonet naan waaw ni français nekkee làkku doxandéem noonu la arab nekkee làkku doxandéem te yéen seen ŋaañ ñi daanaka dafay jëm rek ci français ŋaañuwuñ français xam naa loolu dinañ ci ñëwaat ci biir waxtaan wi waaye li ko waral moom mooy boo xool wolof bi ñi nga xamante ni ñooñ daara nga xam ci daara yi lañ jàngee boo xool ñoom ñoo gën a peeg wolof bi maanaam njàngaleem alxuraan ci réew mi ak njàngaleem arab ñëwul far sunu làkk yi gannaawal leen ni mu demee ci l'école français bi loolu yaakaar naa ñu xam nañ ko man ma nekk ci koo xamante ni ñenn ñi sax ci njëlbeen ga dañuy foog ne man daara laa jaar ndax ni ma mel ci làkk wi ak ité bi ma ko jox waaye man dama dajeek ci misaal kii di Cheikh Anta Diop boobu maa ngi def li ñuy wax seconde yàlla def xam nga Cheikh Anta kenn du jàngale am mbindam ci l'école yi waaye comme dama bëggoon ay téere bu ma gis dawal ko maanaam lire ko noonu laa def ba dajeek livre boobu ñu wax civilisation ou barbarie bi ma jotee ci livre boobu noonu maa ngi naan livre bi moom dëll na de waaye comme damaa bëggoon ay téere ma sëgg ci bi ma siggee dafa mel ne damaa judduwaat ndaxte wax dëgg yàlla l'école bi ni ko tur wi wuyoo muy l'école français bari na ñu fay jàngal loo xamante ni méngoowul ak ñun li ñu doon Cheikh Anta moom moo yee loolu ci man mel na daal dama doon nelaw mu fekk ma tëdd mu ne ma pëkk ba ma jóg mu ne ma gaa jàmbaar nga ci l'école bi nga xamante ni moom ngay jàng muy français waaye daf lay jëmewul ci sa bopp daf lay génne yóbbu la ci ñeneen di la jàngal ñeneen te ñun ñi ñëpp jaar nañ ci l'école français booy xool ay madame Bovary lañ lay dawalloo madame Bovary Emma Bovary lan lay def di mooy jëkkëram waaw loolu la kii ay Victor Hugo ay nu mu tuddati ay Ronsard ay Dibbale te kat ñoom Ronsard ak ñoo Dibbale lan lañ taxawoon ba tax tey seen tur bëtt xarnu yi ba agsi fii ni muy siècle yi mooy ñoom dañ taxawoon ngir jëmmal fay daal ak ñàkk lii di seenu làkk muy français ndaxte làkk la woo xamante ni boo delloo ci fukki xarnu ak juróom benn muy 16e siècle ñi ko doon làkk bariwul booy xool ñi ko doon làkk mooy askan wi nga xamante ni demuñu l'école mun tuddee woon ko langue vulgaire jógee ci baatu latin boobu ñu wax vulgus maanaam le peuple le petit peuple ñoom ñoo ko doon làkk wi nga xamante ni moom lañ fullaaloon mooy làkku latin demoon nañ ba jàpp sax ne ñi nga xam ñoo nekkoon ci jàngu bi église bi ne lii di injil muy bible boo ko jëlee tekki ko ci français da nga kaa doyadal ba mën nañ la cee jàpp àtte la ba sax mën nañ cee jël sa bakkan ndaxte dañuy yaakaar ne da ngay wàccee lii di waxu yàlla di ko sotti ci làkk woo xamante ni làkk bu suufee la muy français waaye ñoom ñu am fulla français la woon au 16e siècle boobu français la woon waaye boobu français nekkagul comme ni mu mel ni làkk wi nga xamante ni moom lañ fullaaloon comme ni ma ko waxee nga xam ne ci lañ doon sotti xam-xam yi ci la ñi nga xamante ni ñoom lañ jàppee woon ne ñoom ñoo gën a jàng ci mboolaay gi maanaam société bi moom lañ doon jëfandikoo moom mooy làkku latin église bi itam làkku latin la doon kii moom lañ doon doxalee tamit lii di càmm gi maanaam état bi ñi nga xamante ni ñoom jànguñu woon ñoom ñoo doon làkk loolu ñuy wax français di latin bu yàqu parce que français ci latin la jóge waaye ñi ñëw teg ñoom seen tërë ni tuddee ko défense et illustration de la langue française seen jàngalekat boobu doonoon seen sëriñ boog doonoon kii di Dora ñi taxaw jëmmal loolu di bind di sotti ay xam-xam ay téere xam-xam yoo xam ci latin la nekk wala ci grec wala ki di ko sotti ci français ba pare tamit di bind ay téere ci français booy xool discours de la méthode bu Descartes 1647 atu 1647 mooy téere bi nga xamante ci wàllu xamtu maanaam science mooy téere bi njëkk a bind ci làkk wi di làkku français ñi am fulla jooju noonu dem ba tey français toll fii mu toll nii ñun nag ñu ne ma ne kon dajeeg Cheikh Anta mu ne ma kat
dellusiwaatal ci sa bopp te dellusiwaat ci sa bopp moom mooy lan mooy jàpp ne kat lii di aw làkk ñu bëri dañ jàpp ne rek jumtukaay la boo xam te ngir waxtaan la waaye làkk njëriñam ak itam dayoom weesu na loolu làkk dafa bokk ci li ñuy wax mbatit mooy culture dafa bokk ci mbatit moo tax gis nga booy xool méngaleel koo xamante ni làkku arabe la peek la maîtriser ak ki nga xamante ni làkk français la peek du ñu bokk ni ñu solo du ñu bokk ni ñu gisee adduna bi du ñu bokk ni ñu xalaatee li ko waral moom mooy làkk mooy li nga xamante ni dafa làkk li ñu tuddee mbatit moo tax ku jël aw làkk wu jàmbur rek di nga jël mbatitam di nga jël culture am nga yëg ko ak nga bañ koo yëg loolu moom moo tax ñi nga xamante ay wembeefeur lañ muy colonisateurs yi ñoom fi ñuy jaar ngir noot askan du rek jam ci wàllu koom ak wàllu li ñuy gis mais fexe ba nga xamante lii di ruuwu askan wi ñu teg ci loxo te ruuwu askan wi moom mooy mbatitam te mbatit boobu noonu di culture bi fi ñu ko làq moom mooy ci làq wi moom moo tax tey ku la ga aw làqam maanaam koo xam ne wax na ba imposer la làqam gana la lii di culture mbatitam te ku la noot ci wàllu mbatit rek day yomb mu noot da ci leneen moom moo tax booy xool réew mu mel ne Sénégal ak réew yi Afrique yi nga xamante ni France daf ko sañcoon maanaam daf ko coloniser woon réew yooyu yëpp tey jot nañ seen jonn maanaam seen indépendance ci li ñuy jàpp moo boo xoolee ni ñu doxalee ba léegi nii ci ni ñuy gisee ak yeneen yu ni mel ba léegi dañ leen a noot tax ndooteel gi nekkatul ci wàllu koom kese nekkatul ci wàllu mberaay yi maanaam territoire kese waaye nooteel gi ci wàllu li nga xamante moom mooy ruuwu askan wi la moom lañ nacc te fi ñu jaar ba nacc ko moom mooy làq bi nga xamante ni dañ leen koo ga tey dañuy méngale Sénégal réew mel na Sénégal ak ay réew yu mel na ay Corée ak ay Siin ak yooyu ndaxte réew yooyu yëpp dañ leen a nootoon ñu ne lan moo tax gannaaw ba ñu amee sunu jonn ñun ñu xawoon ne na raw sax ci wàllu koom lan moo tax ba ñun ñu mujj a taxaw ñoom ñu jëm kanam li ko waral moom mooy booy xool Siin ak ay Corée Japon nootoon na leen réew yi tugal yi tamit nootoon na leen waaye nooteel gi eggul woon ci seen jàppul woon seen ruu mi ngi yemoon rek ci wàllu koom ak yooyu noonu waaye seenu làkk dañ ko sàmmoon dañ ko téye boo xoolee Siin ba léegi mandarin bi moom la ñuy jëfandikoo loolu moom moo tax pour ñoom ñu jugaat jëm kanam dafa leen yomb ndaxte Senghor ci boppam demoon na ba wax ko donte jëfewul loolu mooy ne lii di mbatit moom moo nekk ci njëlbeen ak ci mujjug lii di suqaliku kon nag loolooy doole làq moo tax kat li nga xamante ni moom mooy suñu làq yi nii lépp lu ñu réer ci lu ñu doon nañ ko seet suñu làq yi ndaxte du amul benn baat boo xamante tëgg nañ ko te du amul loo xamante ni moom lay tekki jëm ci suñu mboor maanaam suñu histoire jëm ci suñu mbatit suñu culture wala mu jëm ci suñu xayte maanaam suñu civilisation loolooy njëriñu làq bi looloo tax man ma wàññeeku wax dëgg yàlla dem ba nga xamante ni français bi ci laay liggéey waaye li ma saf moom moo bareetul lool wolof bi daal ci laay gën a taxamtiku moo tax ma delluwaat ci wolof. jërëjëf am na solo tijji boobu ngeen tijji am na koo xam ne man sax damay léegi tàmbalee di wax olof bu sell koo xam